sëriñ bi tey dama gis benn mashhad ab peeñ boo xam ne dañ ko dugal ci benn groupe ma xool ko ba yàgg ma ne lii de man manqué ak meneen njàng genn gone goo xam ne si dafa am mbaamam mu ko wor da ko wor mbaam mi daa waroon a ànd ak yeneen i mbaam ngir def ab rawante mbaam ba lànk wóor na ma ne gone gi bu fekkoon ne amut ko daj ko dab naan ko nangam ak nangam dana rey mbaam mi waaye man li ma itteel foofu du loolu wal aadiyaati dabuha fal muuriyaati qadha fal mughiraati subha fa atharna bihi naqaa fa wasatna bihi jamaa inna al insana li rabbihi lakanuudun suñu boroom foofu daa giñ ci fas yi nga xam ne dañuy leen di dàq ñuy daw bay xëxët ba xëx dabuha di daw ba seeni we bu dalee ci kaw aw xeer day kocceel ferñeent mooy génn fal muuriyaati qadha dañuy attaqué ab dëkk locc ci olof juba waxtu suba teel nga xam ne kenn du xëyegul ñu am lañ bëgg pënd mënu kur yàlla day giñ ba yàgg mu daan ne innal insana li rabbihi lakanuudun wan déggin moo am foofu mooy fas wi nga xam ne nga ko wutal ab wudd di ko jox pep mu baax di ko jox ripaas di ko jox ngooñ di ko sang lépp di waajal ab bis boo xam ne si da ngaa bëgg buñ ca àggee mu wan la ne yàquma sa dugub ja yàquma sa ripaas ja yëg naa ne yaa ngi ma doon sang yëg naa ne yaa ngi ma doon bàyyi xel kon tey danaa la wan ak njàmbaar danaa daw ba nga xam ne maanaa rëccuwoo ma doon yore nattaleel tey jii nga di ko dugal ci wudd boobu di ko jox lim bëgg lépp mu ñu dem ba bis boobu mu def ni mbaam mi ni mu def booy bi xoolal yàlla fi mu jëm fi mu nu jële ñun ba ñu nekk ci ay biiri ndey wa id antum ajinna fi butuni ummahatikum ñu nekk ci am ndox lañ newoon ci biir suñu biiru ndey ci biir ndox lañ newoon ndox moo xam nekk nañ ci juróom-ñeenti weer moom ci boppam mu nuy sàmm ñu ñëw àddina mu feesal sunu weeni yaay ak soow nga xëcc goo xam ne yow wax dëgg yàlla amugoo xel bay mën a xam lii la mais da ngay xëcc mu lay jox soow ngay nàmp ba yàgg ngay raam ba yàgg nga dëgër nga dem ba dëgër nga xam li taxoon yàlla di la waajal ngir nga jaar foofu mooy lii mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li képp a taxoon bi ma lay génne sa biir ndey ak bi ma lay jox am soow ngay nàmp ak bi ma lay dimbale di la dëgër lépp dama bëgg nga agsi foo xam da nga ma mën a jaamu nga ñëw ba tollu foofu nga lànk allahu akbar nga xëccaat sa mbàjj est-ce que yaa ngi xam lan moo taxoon yàlla bind la est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne yow biñ lay bind ak fi ñu la jaare lépp maanaam bëggoon nga wuy si kàddu yàlla taxoon lu gone ga am lu ko naqari ca mbaamee rek ba muy fut te moom xàmmeegul sax nag du mag mer mu ko gën a rëy la yàlla mere inna alladina kafaru yunaadawna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum id tud'awna ila al imani fa takfurun su borom nee na biir sawara dañ fay woo ay nit ne na leen mer mi ngeen mere seen bopp mer mu ko gën a rëy la leen yàlla mere kañ ba mu leen di woo ila al iman ngeen wedd masala mu nekk mën nga caa jële ay bind faatabiru yaa ulil absar nun bi nu yàlla sa borom di bind di nu sàkk daf noo sàkkoon ngir nu man koo jaamu yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun alladi jacala lakum al arda firasha
wassamaa binaa wa anzala min alsamai maa fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andada wa antum taalamun. day daw yaram yàlla di wax lim defal nit ci alxuraan. léeg-léeg da ngay jàng la ay laay yoo xam ne fii li ñuy wax ne ni am pitax di mel léeg-léeg ci jamonoy sedd da nga ne gumm noonu nga xam ne nii rek lay def. léeg-léeg ay laay yoo xam ne boo koy jàng da ngay rus. allahu alladi jaala lakum layla li taskunu fihi wannahaara mubsira inna fi dalika inna allaha la du fadlin ala annas walakina akthara nas la yashkurun. daane allahu alladi jaala lakum al arda qarara wassamaa binaa wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikum allahu rabbukum fa tabaraka allahu rabbul alamin. allahu alladi jaala lakum al an'ama li tarkabu minha wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi' wa li tablughu alayha haja fi sudurikum wa alayha wa ala al-fulki tuhmalun wa yuriikum ayati fa ayyi ayati llahi tunkirun. yow nga koy jàng ci alxuraan di gis li yàllay wax te mu wóor na lii muy wax loo gis la. li gën a neex ci wax yàlla mooy looy jàkkaar lool la looy gis la. kon lu mën a xew yow waxambaane wi ci liggéeyub lislaam bul ci tardé. jàngal sa diine ji na feeñ ci say comportement. ñi lay mere ak ñi lay noonu lu sa yoon ci ñoom. saa boo jugee te bëgg a defar xamal ne mbooloo mu bari danañ jug di la sikkal. mbooloo mu bari danañ jug di la tànc di la wax lu doy waar. bu njëkk sax mën nañ ko wax te fekk doo ko dégg waaye tey dañ la koy defal ci internet bi nga di ko gis mbaa boo ko gisu sa soppe gis ko. waaye loolu jàppal ne lépp luñ la wax waxoon nañ la ña la jiitu maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qablik wala qad ustuhzia bi rusuli min qablik. buñ la yëjjee am na ñu la jiitu ñu la gën a baax ñu yëjji leen. buñ la weddee wala qad kudibat rusulu min qablik. kon sa yoon bu mu nekk ci ñi nga xam ne ñoo lay weddeeg ñi lay sikkal ak ñooñu dañoo demut jëkkuñu pour dem. kuy dem sa yoon nekkul ci ña toog jàppal ñëpp dañoo dee yow képp yaay dund. ay néew mënuñoo yàqal kuy dund dara. kon soo jugee lislaam ñor la bul bàyyi xel saytaane ak ñim ngemb. wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. yonante bi fi ma sa jaar dama laa wutal ay noon yoo xam ne ci kàccoode la ñuy bokk. wa kadhalika ja'alna fi kulli qarya akabira mujrimiha liyamkuru fiha. waxambaane na ittewoo defar boppam bu noppee ittewoo defar mbooloo mi.